ku am alquran nga waaye dañoo wax ne sa maxaariju xuruuf daa neexut moom sëriñ bi la ko wax sëriñ bi ne ko kon day daa mel ne dañ laa yónni waaye boo demee na nga ko laaj ndax maxaariju xuruuf dañ koy laaj ci bàmmeelam déet gis nga foofu li sëriñ bi jàngale leer na loolu moom laa tudde xam-xam bokkut ak am jàng dara nit dana jàng lu bare te du xam donte xam ci jumtukaay jàng ci jumtukaay xam na waaye nit it dana jàng tuuti xam lu bari ndax lu tax xam gi mi ngi dellu ci ragal gi yàlla. C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. wa na'uudu billahi min sururi anfusina wa sayyi'aati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi nga xam ne tey moo waral ñu bàyyi ko ci bërëb yu ne ñëw dundalandoo moom bis bu tedd bii muy al imaam Serigne Saliou Sylla xam naa bala ñuy dugg ci jotaay bi lu mu gàtt gàtt rek xëy na waxtaan wi du gudd waaye dañ def ci moom ay shawahid ndax day jëmm joo xam ne yàlla daa bari yu mu ko defal te xëy na sax moom yëgu ko te ñu nit baaxuwuñ di ko wax waaye ñun ñi ànd ak moom te jege ko yàlla dimbali nañu dañ nañ ak réer muy jëmm joo xam ne nag boo tënkee ak dundam gépp lenn lu dul yàlla nekku ci loolu moom ñun ñi jaxasoo moom bu baax a baax xam nañ ci dara ndax lépp lu yàlla nekkut imaam amu ca soxla bis bii ñu daje fii tey jii bu ko neexoon yeneen xeetu nit yu ne danañ fi teew waaye mbir mu ne mi ngi jëfandikoo baatu li ñuy tudde sàmm ndax ñu bëree ko dëgmal la waaye du ñëpp lay jum loolu it li ma koy wéralal mooy bu doon mooy àddina rekk lay wër kon moom romb na fii waaye li muy am dana ci segg ak lew ak ak sell te it dana ko delloowaat ci diine ba ñëpp xam ñaar daalay biram na lislaam ji dox liggéeyub Cheikh Saliou Mbacké yi bu mu taxaw ñaar yii mooy mbirum imam ñun ñii di ay jàngalekat nga xam ne daanaka tubarkàlla buy dox ci suñuy yitte sax yow boo xamut bu fekkoon ku xamul la danaan kii daa am lenn lu ko ca amal lu ko ca intérêt bi ca làqu comme ni ko doomu aadama yi baaxoo booy sonn ci seen biir dañuy defee ne intérêt da caa làqu mën naa bàyyi yitte boppam ne ci sa yitte te loolu yombut bokk ci xam-xam bu matale bi li waral may ñime di jël kàddu ci ab jotaayam mooy moom boo gaggee dana la gàgganti te it masala yi jege na ko lool te wax daa sori waaye bëreetuma lu may wax waaye moom bu wootee wax rek ma wax ndax lu tax mooy lépp lu muy def lu yàlla kese ci nekk kon imaam yàlla na yàlla guddal saw fan wéral saw yaram yàggal la ci suñu kanam ndax yooyu lañ lay ñaanal ndax li ci des moom yaa ngi ci luy yaatal yoon wi ak di ko dooleel luy yaatal lislaam ak di ko dooleel ak lépp luy dëgëral kuy yëngu ci lislaam loolu moom raw la ci yombut ñun ñi ànd ak yow lu jege fukki at ak juróom-ñaar lee ñu xam ci dara jege gi ëpp na te it xam nañ lu baree bari am na yooyu sax mënee su ko wax ci jotaay waaye daal jëmman ji joo xamante ne képp ku ko roy mën a yegg foo bëgg a yegg kon nag moo waral sawaahid yooyu mënut ma woon na ñàkk jàllale ko ndax jotaay yu mel nii comme dañuy fàttaliku rek ak jéem a roy ca jëf yu baax ya kon moom lim doon ne ci ay maamam teggi na cër bu
booleeg nag li ko Sëriñ Tuubaa beral muy cëru boppam te it mu yaatal ci ñëpp xajal ci ñëpp it nag yàlla na ko yàlla defal tawfiix su ko defee jotaay bi daanaka du sori foofu ndax jotaay bi ma toog dama ne ñokk fi mu ne ndax bu fekkee da ngay wax ci kanamu ñoo xam ne booy wax day mel ne daloo baa ndigal rek la tax di yëkkati kàddu da nga naan ñokk waaye bu ñu ñëwee ci bis yu mel nii di màggal ay mag yoo xam ne jàll nañ ñuy fàttaliku seeni jëmm ndax inda dikri saalihiina tansilu rahma bu ñuy fàttaliku nit yàlla yi sunu boroom day wàcce yërmande waaye nag fàttaliku boobu lan lañ ci war a jàngat liñ ci war a jàngat mooy ñoom de seeni jëf fayut ndax dañoo sóobu te yàlla tax moo tax àddina bii nga xam ne dañ ciy dund muy jamono bu matérialisme boobu nga xamante ne wàllu matériel moo gën a yitteel ñu bari dem nañ sax ba bu ñuy juger nit ñi dañ leen di juger ci ay matériel ñun ñoo gën a soxla ay modèle ñun ñoo gën a soxla ay royukaay yi nag yegg si lool ci suñ kanam ndax lu tax mag ñiy jàll laal nañ ci seenub siècle ñun maanaam dund nañ ci siècle bu ñu dund ñoom kon ñooñu soreeguñu ñu ngi ci seen biir xarnu ñu bàyyil ñu fi loo xam ne nag doy na sëkk buñ ci tegtaloo ndax wéy nañ waaye ba léegi seeni jëf dara fayut wéy nañ ba léegi seeni jëf saa boo ko nettalee mu yeesaat tàq ci mën laa tegaat ci siraatul mustaqim wéy nañ te jëf yañ doon jëf yépp dafa méngoo ak ni jamono di doxe ñii wax baatu modernité muy àdduna buy soppeeku jëm ci dox ñooñu ñépp damay wax ne ci jamono bii ñu toll ci xalaat yu tardé lañ nekk mag ñi ñoom ñoo xam modernité ndax ñoom ñoo dunde woon noo xam ne ak lu àddina soppiku boo dundee ca seen dund ba mën a adopté wu ak àddina boobu dañ lay naw waaye kenn du la xeeb moo waral ñu war a jëli bu baax seen modèle seen doxin woowa seen ngëm-ngëm yooyu seen pas-pas yooyu te lu leen ko may mooy xubbullah bëgg yàlla li may faral di wax ne maqaama yi mutasawifuun yi di wax di ay maqaama unsiyaak wilaayaak maqaama yi ñuy wax yépp damay wax ne ay meññet rekk la waaye menn maqaama rekk moo am moo xam ne bu ci nit ki yeggee yegg na fépp te mooy xubbullah ay unsiyaak ñu naan maqaama mu réy la nekk ak maqaama yu yépp dama ne ay meññet la ci xubbullah mag ñi nag ñoom dañoo eggoon foofu ndax saa boo demee ba egg ci xubbullah xëy na bu ma waxee loolu dana am ñum jaaxal ndax dañ naan ay fanaak yu kawe yooyu ne fi waaye yooyu yépp damay wax ne boo bëggul yàlla mënta ne base bi mooy nga bëgg yàlla nit ki bu xësee ba def ci xolam ak bëgg yàlla dana ko féewaleeg lépp lu di ak mooy yàlla koo gis muy am ay rëcc di xaw a def ay moy ay drapas shahwa di ko mën a yóbbaale loolu day tekki ne am na widd ci diggam ak boroomam waaye nit bu fekkee connecté wu na direct diggam ak yàlla kooku mënta am benn drapas te mag ñi foofu lañ newoon moo waral ni ñuy jokkoo ci seeni sëriñ xoolal tey li sunu jamono ji da nga gis ku jokk ci ab sëriñ ay at du mën a réaliser dara ci xolam ndax li ko def mooy bi muy sóobu si daa bari ay intérêt yu lalu lool ci ginnaaw bëgg yàlla kooku ma wax bari na ñu bari ñoo xamante ne ànd ga ñu ànd ak sëriñ ba daanaka sax intérêt yi àddina yi bu ma sëñ bi defalee nangam ndax moo ñu yóbbu ci lépp ba ci xasida yi sax fi mu ne xasida yi gën a mën a ubbi joxe xaalis moom la gaa yi gën a mën a durus fi ne koo ci wax danaan la seetal ma ci xasida goo xëy daal bu ma ko defee na ma defal ak ubbiku fekk léeg-léeg am ubbiku yoo xamante ne nag ak tëju la ndax am na fu nit kiy toll bu fekkente ne am niveau pas-pasam yéegagul yàlla baaxee ko dara ci koom-koom boobu mën naa soppi ko alkandeem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne ragaluma ci yéen ak ñàkk waaye li ma gën a ragal ci yéen mooy ak woomal goo xam ne dana leen yóbbu ngeen mën a xëtt ndigali suñu borom
su boobaa woomal moomu mën naa jur mu alag leen nam alage woon ña leen fi jiitu woon kon waxam jooju li muy tekki mooy nit ki léeg-léeg mu wuti àddina fekk na ab xolam setagut ba mu am li ñuy tudde maqaamatu suhdu mooy lan tekkiwul wan gannaaw àddina déedéet mooy jël alali àddina ji jëfandikoo ko fa neex yàlla am gi ak ñàkk gi yam ci yow laa tafrahan bi sababil mawjudi minha wala taxsan ala al mafqudi loolu mooy waxi Sëriñ Tuubaa kii egg ci suhdu ma foofu rek la toll mooy li muy am ci àddina ak lu mu bari du ko yóbbe mbég du ko yóbbe mbew lu muy ñàkk ci àddina yi ak lu mu ko ñàkk du ko tax a saalit du ko yóbbe it mu dundinu wañse maanaam wane ne moom dafa ñàkk dayo ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan sama mbubb daa woyof te boo ko laajoon bu mu woyof fu mu ko teg mooy yoruma xaalis léeg-léeg nga gis koo xëy danaan ñun baadoola yi boo ko laajoon baadoola foo ko teg mu ne ñun ñu yorul lu bari ñu bari ñuy wax baadoola yi lañ jublu ci baadoola ga mooy ñàkk yor dara fekk baadoola déedéet baadoola dëgg mooy ku gëmul yàlla baadoola dëgg mooy ku notul bakkanam baadoola dëgg mooy ku topp bànneexam moo tax sëriñ bi muy wax ci nasaraan yi ci tubaab ya dafa waxoon ne fa wala tasunnu annahum muluukun wa annama kulluhum saxluuku mu ne bu leen mas a jortu ne tubaab yi nii ngeen leen gis ñu dunda lix ay buur lañ moom sëriñ bay wax ne mu ne waaye ñooñu ñoo di ay baadoola te ku xam arab xam ni sëñ bi jëfandikoo baat bi da nga ci yéege lu bari wa innama kulluhumu sahluuk innama ñi jàng arab xam nañ ne xarfu xasru la kon sëriñ bi li mu bëgg a wax mooy ñoom du ñu lenn lu dul ay baadool ndekete ñun lañ leen di jàppee buur ngir seen lix ga ñuy dund ngir jàpp ga ñuy jàpp ne ñoom jekku nañu àddina ñoom nag ñooy baadoo la dëgg ndax lu tax jekku àddina ak ni àddina bindoo te mën a koo jekku sa bakkan ba not ko jëmee ko ci lu neex yàlla yow yaay baadoo la piir moo tax kon nit wërta melale boppam man baadoola bi ngir lu muy am ak lu muy ñàkk ndax yooyu konte wut ci àddina bi lii konte ci àddina bi mooy ak njub moo tax léegi bi imaam waxee ne yëkkatil sa kàddu nga def ay irshadaat baat bi sekkaree na lool baatu irshadaat ay réorientation parce que lu tax adduna bi fii ñu toll nii muy doxe bu ñu gaawu delluwaat jàpp ca mag ña ci seenu njàngale danañ rëcc te sunu jël fa lay gën a rëyee ndax lu tax dañu wax ne lu sab yéeg gën a sori rek bu jël bi wàcc gën a metti kon nag war nañu góorgóorluwaat bu baax ci tënku ci jël mag ñooñu teg ci suñ kanam waaye nag nan lañ leen di jëlee buñ leen di jël buñ leen jël ngir barkeelu dong doonte ca la bokk tufli raayoo ñaanal na ma déedéet waaye dañoo war a jël seeni bindin dafa am bés ñuy waxtaan ci sëriñ imam Salih Salami maag sëriñ Siré Diop ñu ciy waxtaan waaye ma xool waxtaan wi li muy yàgg ñuy wax ci moom wax jépp rek dëppoo am na diine kese nekkuñ fa naan am na lix am na nangam ma yëg ne jotaay bi kon jariñoo nañ ndax jëmm boo koy tudd di tudd ci moom ak mbaax di tudd ci moom ak nangoo sonn ci yoonu yàlla yëgal ne yaa ngi jéem a jël référence ci moom boo leneen loo tudd ci moom nag lu mën a doon rek pour jéem a xiirtalu ci moom la damay wax ne toujours sëriñ bi bu ñu nee sëriñ baa ngay julli ci géej ga ñun murid yi ñu xataraayu kontaan est-ce que cooy lu baax la waaye sëñ bi romb naa ñun foofu damay jàpp ne loolu ki gën a tuuti la ci sëñ bi mooy moo ci yam loolu maanaam sëñ bi julli na ci géej gi nga ne est-ce que jërëjëf sëñ Bamba yam foofu sëriñ bi daf ñoo sas lim ñu sas mooy daf fee nekk di dundin woo xam ne ku mu jamonoonteel rek lottu nga ci loolu ba ñu ko jiitu woon sax lottu ci kon ñun taalibe mi war nañu góorgóorlu ba kuñ jamonoonteel ku nekk ñu gën laa jàmbaare ci yoonu yàlla gën laa jàmbaare ci jub gën laa jàmbaare ci doon modèle ci loolu julli na ci ndox ñu gën a jàmbaare kon ñun ci fonk waxtu yi julli yi te di ko julli ca mbooloo ya ak ca jàkka ya ndax ba muy weddi ko julli daa bëggoon ñu wettali ko ñun di ko julli ñun war nañoo rus war nañoo jaayante war nañoo bàyyi xel ci ñu toog ci suñ biir kër di wéet di julli
te Serigne Touba wéetoon di julli ngir bëgg ñun ñu mën a teew ca jàkk yee julli moo tax damaa wax ne taalibe bi bokk na ci li muy liggéeyal Serigne bi bu tëddee ci këram ba dégg hayya ala salaa hayya ala falaa mu ne bërit jóg ñu ne ko foo jëm mu waaxu wuti ca jàkka ja ngir lan ngir liggéeyale ko Serigne Touba te yooyu mooy liggéeyu rëy yi dégg naa Serigne Mountakha junj ko am sax ñu ko ñuy jéem a bëgg a expliquer ko neneen nañu liggéeyal Serigne Touba jaamoo ko yàlla nañu jaamu yàlla liggéeyale ko Serigne Touba nañu jaamu yàlla liggéeyale ko Serigne Touba mooy loolu ma wax léegi yow mi jóg jëm ci jàkka ji gis ne moom dañ koo bundu xataaloon ba yóbbu ko ci benn bërëb boo xam ne ber ko damay wax ne ber rek natiiru doomu aadama nanguwul ber lu tax ñu ragal kaso du leen lu dul yëg gi nga yëg ne ber nañ la ci société bi kese kenn dóoru la fa da nga lekk ba suur da nga naan ba màndi da nga seetaan télé boo gee sport loo bëgg a def ko waaye kenn bëggu faa dem ña fa ne it koo de kaay génn mu kontaan ndax lu tax yëg bu ñu yëg ne ber nañ leen ci société bi loolu doo nga tax ñu ragal ko sëriñ bi ñuy wéy di ko ber di ko bundu xataal lépp jëmmi boppam taxul bu taxoon ñun ñëpp xam nañ la xewoon mënoon naa jàngale daaraam tabaxi jàkkaam du dem fenn waaye mu taxaw ngir protéger menn mbir moo xam ne xam na ne bu egsee ci suñ kaw duñ ko àttan te suñu diine da cee yàquwaale mu protéger ko moom sëriñ bi kon bu egsee ci ñun nag ñun ban warteef mooy suñu warteef mooy ñuy jaamu yàlla liggéeyale ko sëriñ bi waaye ñaareel bi mooy ñu fonk xam-xam ñu fonk xam-xam xam-xam yi ma jubloo wax ne waxuma fonkum njàng loolu ñaari mbir la yu bokk fi mu ne nag njàng mi bëri na lool sama classe bi di ko arabal nu mu la neexe am maxaarijul uruuf ak yooyu yëpp baax na xam nga sëriñ bi dañ koo masa laaj ne ko yow day am na ku ma wax ne ma ku am alquran nga waaye dañoo wax ne sa maxaarijul uruuf daa neexut moom sëriñ bi la ko wax sëriñ bi ne ko kon day daa mel ne dañ laa yónni waaye boo demee na nga ko laaj ndax maxaarijul uruuf dañ koy laaj ci bàmmeelam déet gis nga foofu li sëriñ bi jàngale leer na loolu moo laa tudde xam-xam bokkut ak am jàng dara nit dana jàng lu baree bari te du xam donte xam ci jumtukaay jàng ci jumtukaay xam na waaye nit it dana jàng tuuti xam lu bari ndax lu tax xam gi mi ngi dellu ci ragal gi yàlla moo tax am na jëmm ju ñëw ci sëriñ bi di ko wax téere yu bari yu jàng xam-xam lu bari sëriñ bi daf ne ko ñun de liñ ci xamal mën a kus néew lañ luñ ne taala luñ ko jëfandikoo ci lañ toll nga gis ne kon xam-xam dëgg war nañ cee góorgóorlu xam-xam mooy lan suñu faratay jëmm ñu góorgóorlu ci liggéey la ko Serigne Touba waaye nag bu ñetteel bi mooy gis nga alal mii bëgg a dox suñu digganteeg sëriñ bi ndax nag bari nañu bari seenu taalibe juunu nag alal la ko def benn bokk na ci gëm-gëm biñ gëm ne damay am ay milliards ngir liggéeyale ko sëriñ bi yàlla doxul ci ab calcul yàlla weesu na fu muy calculer ak gis nga boo mënee xëy am ñaar fukki dërëm sa ñaar fukki dërëm yooyu nga yor tolloo naa kii xëy di ami milliard ndax yàlla ci pas-pas bi lay dox waaye doxul ci koom-koom bi yow ma yëkkati sa dërëm te yàlla rek tax nga ñëw def joxe ko hadiya wala moo xam nga def ko ci yoonu yàlla te yàlla rek tax yaa borom milliard bee di joxe yéen a yam wala sax léeg-léeg nga gën le ko ndax dërëm moo gën a yomb a contrôler lew na wala lewut moo tax kon liggéeyal sëriñ bi boo toogee naan yàlla na ma yàlla boole ci milliardaires yi sëriñ bi te loolu li ma wax léegi matérialisme gi moo ko def sëriñ bi amuti milliardaire ndax moom nekkutul am économiste bu fi toogoon di daj di wut ñu bari la xaalis ak di calcul ay kii ak déedéet sëriñ bi nekkutoon foofu ku fi ami milliard man nga ne ci xéewal gi la waaye da cee bootu waaye bokku ci lii firnde ji mooy sëriñ bi muy nekk ca yéen moo ne ay xéewal yu leen ngi doon dugg ca kër ga nit ñi di andi ay giléem ak seeni sëf waaye Cheikh Mouhamad Fadal nee na bitéeri bidon yii ñuy yore ci kubéer gi ci lay def ab suusal sotti ko ci ndab def ci ndox ba mu sekki ñu lekk ñu jël kubéer googu ku ne mu buux jox la ba heure ba del si waat waaw ana xéewal gi ko wër moo tax ñun léeg-léeg nga jëfandikoo benn xéewal bu neex tudd ne xéewal la li nga lekk mu neex loolu tuddagul xéewal kañ lay tudd xéewal mooy nga fexe ba mu rees ci lu neex yàlla moom moo ko wax wa in takun aakila risqillaahi wa anta fi kulli samaanillaahi wa lam tatub li talabil qufraani mujtahidan fa daaxilun niiraani am nañ ci yàlla musal
sëriñ bi nee na boo nekkee di lekk ci wërsëgu yàlla wii te jamono ju nekk nga fàbbiku laahin la jox la ko léegi baatu laahin mooy lan mooy nekk ci lu ko jërul ba li ko jar faat la loolu mooy laahin baat bu bari lu muy wax ci alxuraan la yàlla jëfandikoo na ko nu nekk alhaakumul yu laa tulhikum lahuun baat bi yàlla da koy jëfandikoo lu bari ndax lu tax mooy sonal ñu bari maanaam nekk ci li ko jërul ba li ko jar romb la sëriñ bi ne wa anta fi kulli zamanin lahi walam tatub li talabil xufraani nee na boo ko tuubut gaaw jébbalu ci yàlla mujtahidan te farluwaat nee na kooku fa daaxilu niiraani faaw mu dugg sawar kon xéewal gi nit kiy jëfandikoo tuddagul xéewal li feek fexewut ba reesal ko ci lu neex yàlla moo tax kon war nañu góorgóorlu ci li ñuy tudde xéewal ñun ñu xool nan la ñuy def ak moom te loolu it moo ñuy dimbaliwaat suñu cër yi ñu fexe ba suñ koy yëngal yàlla rekk tax bu ñu yëngal suñ cër yi ne yàlla rekk tax cër buy jóg nga yëg ne li ko tax di jóg kat benn ay daruuri ya la wala jëf te yàlla tax waaye nit léeg-léeg mu jóg jëm fu sori te wutiwu fa luutum po jamono bi loolu la wax léegi jóg jëm fu sori amaana sax day puugare wa dem gam fa dem nit ki léeg-léeg mu am benn kuréel bu muy àndal day puugare woo kuréel booba te yàlla rek moo ne wu leen amul benn taalibe bu gën a doyee di sama xaritu tubaab bi sama xaritu musicien bi sama fans bi ab taalibe warut am fans xam nga fans bu dara ab taalibe ab soppe lay am te sopp doy ab sëriñam doy na ci may wax ne ñun bu ñu bëggee ku dul yàlla sopp ku dul sëriñ Tuubaa du ñu gore ngoree di day am bu baax a baax a baax ndax lim ñu jot dañuy tudde fidaa'ul ruux yi la ñu jote moom yow ku la jot ci fidaa'ul jusmaani yi sax yow da nga koy naw boo naroon a loru nit ñëw doxale sa diggante ak loru yoon topp la ñu ne kii nañ ko yóbbu kaso am ko def intervention bañ bàyyi la nga rëcc nga ne oh kii de mat na sëriñ da nga koy tàmbalee naw te moo ne jusmaani yan la la dab sëriñ bi moom ci lan la la dab ruuxi yan ruu mi nga xam ne du dee waxtu wu moom day dund ca dunduk suñu borom ga ilal abad ci yàlla lim ne duñ dee ci la bokk kuñ ne dañ ko war a sanctionné ruuxiyan maanaam sanction bu du dagg nga xam ne xaalidina fiihaa lay doon lala kala ca jot kooku boo amee kenn koy sopp ku dul moom comprendre li xew te jot gëm ñu ci jot nag du caageenu sëriñ bi daa ubbi bunt bi rek ñu dem dugg àjjana googu yaafu sax ñun waruñ koo ñaan yàlla maanaam yowmal xiyaam ñu gàddu ñu rek nañu ca wax ca biir àjjana ja loolu googu yaafus damay wax ne nañ jël misaal fii rek nga am sa menn mbokk mu defar ak këram bu baax moo xam da koy def R+4 R+5 defar ko ba mu jekk na mel na mu war a mel xeetu loo bëgg a jëfandikoo mu jàpp ni la fa mu fat la fa la muy neex nga dem liggéey ba defaral ko sa bopp nekk ca moo la dàqal moo tax gis nga bu ñu nee dañuy jël sëñ bi daf ñuy jël rek dugal ñu ci àjjana ñu d'accord ci loolu mooy yafus moo tax ni ko mag ñi daan waxee dañu wax ne sëriñ bi moom lii ndamam te moom moo ko waxal boppam sax nee na kenn ci samay njaboot ñëw di ramm yawmal xiyaam bañ na xanaa kii mooy sëñ bi ñu ne déedéet mooy sëñ bi day seegul kii ab dongaama te da nga war a fekkee fexe bokk ci groupe boobu mbokk yi xam naa waxtu bi guddi na waaye maa ngi jégalu bu baax daal ndax waruma wax ñi may waxal daal mooy ñi ma gën a ñi nga xam ne xaw na sama niveau dana xaw a jege ak ñoom tuuti waaw ndax dana baax de ma bàyyee kàddu gi ci mbokk yi amul xam-xam man sama kàddu daanaka ay kii la rek waaye daal li am solo mooy li ma wax nii ñu bàyyi ko xel rek. ci ne mooy suñum sëriñ Saalihu ndax Baye Sall wax na ne dañ ñu réer waaye fii nu koy waxtaanee seereel ko tudd ko dafay waree ndax jàpp naa ne ku sëtoo ci sëñ ma ñaaw ñuy màggal sëñ ma ñaaw ngir terloo ci moom waxtaane ko ci biiri bokkam am na solo lool nit nag boo ko fekkee ci ay bokkam xam ci moom lu rafet am moyen seere ko séere woo ko buy lim ñu iñaan ci moom nay yaay premier
xam naa ne yéen a bokk ak moom ci deret bokk ak moom ci meen ñenn ñi bokkaat ak moom kër Sëriñ Saalihu waaye jëmm la joo xamante ne bii bu jaxasoo wut ak moom dëgg jaxasoo doo ko xam-xam bu bari bi foo ko àpp weesu na ko te sell la ko te amul fit nag woo xamante ne bii fu ko dëgg fekk nga xam ne kii boroom xam-xam la te waaye mi ngi dund xam-xamam loolu jàpp naa ne bu ne Sëriñ Saaliwu ma yar kenn bu ko wet gëm boppam lool nag loolu it ku miin Sëriñ Saaliwu xam na ne Sëriñ Saaliwu ko yar bëgg itam nag ku farak moom farandoom kenn du ko néewal doole bëgg nag njariñal doomu aadama Baye Sall wax na ko léegi mun naa ne bu daganoon damay tudd diw bërki dem moo njaay yóbbu na ma fi barab diir bu gàtt fa la ma bàyyi sax dem boole mag jëmm joo xamante ne bii buñ ko tudd ñëpp xam ko waaye jataay bi laaju ko ci dox njariñal doomu aadama rek lam ma yewee bi ma jógee indi ko ci biir donga daara yi sëñ daara yi dama ne ka ma sëriñ ba yóbbu woon kat moo leen jox lii kenn ku ne dafa yëkkati loxoom ak dar gémminam te ànd nañ ci biir réew mi ànd nañ bitim réew waaye ku mel ne moom des na ko tëkkale waaye bañ na denn doom ci ay jukko yoo xamante ne bii jukko joo jël rek mën na alliwoo jukko joo jël mën na alliwoo ba pare wàccee boppam ba yow mi ànd ak Sëriñ Saalihu boo amutal nitee da nga koy def nawle buy lekk yéenay lekk ndoo yéenay waxtaan ndoo lu ngeen di defandoo yéen a koy defandoo loolu lépp yenn màndarga yoo xamante ne bii màndarga toroxlu la ku yàlla dimbaliwul amoo lool kon jëmm ju baax ngi nii jëmm ju sell jëmm ju bëgg Sëriñ Saalihu ci moom la commencé ci moom la yam ñun ñëpp xam nañ lool kon yàlla na yàlla gën a guddal fanam yàlla bu ko dara dab yàlla bu ko dara dogale ndax dabakam dog gàllankoor na nit waaye yàlla mi nga xamante ne bii mooy dox diggante keneen ak keneen yàlla na dox diggante moom ñaar yooyu ba bu mu amam ndog bu mu am dab yàlla na yàlla guddal fanam bu ñu sañoon fii day fees dell te ni mu ko bëggee rek loolu lañ koy defee na kon mun naa ne daara yëpp ay tëj ñu fekk si ko ndax lim defal daara mënu ko fay nii mu toll ci dayo su fekkoonte ne man maa toll noonu ci dayo du ma neex a gis ndax man maay ilimaani Tuubaa Njaaréem doy na dayo may chef de village Jannatul Ma'wa doy na dayo may sëtëb Sëñ ma ñaaw doy na dayo Sëriñ Saalihu ma yar doy na dayo te leneen leen ci xam sax di ko waxaat day doy waar waaye dayo yooyu yëpp ba lu rombe dem doo gis ne kii dayo jooju am na ci zahir kon yal na yàlla fay ko yal na yàlla guddal fanam te am nañ yaakaar ci moom lool nag yàlla bu yaakaar ji tas ci aw melukaanam bëgg nit mën a sonn ci nit looloo yombutut loo am jox ko nit ñi loolu yombutut kon nag loolu lañ mën a seereegum li waxtu waa ngi dëgmal ci moom ngir julli gi waaye Sëñ Saaliw Sylla kenn la koo xamante ne bii buñ ko waxtaanee rek waxtaanee Sëñ ma ñaaw ndax borom xam-xam yi dañu wax ne boo fekkee ndaa nga naan ba mandi lu sedd guy fekk nga mar nga sant daale da ngaa juum da ngay sant ki duy ndaali waaye waxtaanee Imam Saaliw Sylla mooy waxtaanee kër Sëñ ma ñaaw gépp ndax nit bokk ya rek kon ku fees njariñ dell la kon bés bi yàlla delsiwaat ay ati at te at mu ñëw dàq morom ci lu ci waay ñàkk lu ci waay def yàlla na ko yàlla wuutalal yàlla mën na ko yàlla na ko def li Baye Sall wax nag doy na sëkk kenn du ci commentaire boroom xam-xam yi moom tubaab yi dañoo nax ci xasul fikri yi mooy lix lañu gëmal ba kenn mënul dindi lix ci bopp nit ñi te Sëñ Tuubaa kat dawloo woon nañu loolu muy wàcc alhu daaban maskana taallumi
foofu moom ñëpp jàng nañ waaye mawdiul fikrati wa tafahumi nag moo des foofu la tubaab bi jaar di ñu nax xam naa buñ ci ñu gën cee góorgóorlu bu baax te xam ne loolu la sëñ bi bëgg ab taalibe day bari xam-xam waaye day yeewu jàng ak yeewate bokkut man ngaa jàng ba doonam kaang fóori waaye yeewuloo te yeewu nag mooy tax nga xàmmee ki lay nax xàmmee looy dugg ak loo war dugg xàmmee li lay jariñ ak li lay lor kon jataay bi sëñ imaam ñu ngi lay jox kàddu gi ndax waxtu waa ngi bëgg a jot te ñànkul moos nga yëkkati kàddu ci jataay bi ñoo ngi sant bu baax di la gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu